fa ma newoon ku dul sëñ Tuubaa mënoo ma faa jëlee fa ma newoon na nga am raaye bu ne na nga am kattan bu ne na nga doon wëliw na nga doon xuddu na nga doon maamun na nga doon imaam na nga doon loo mën a doon man fa ma sëriñ Tuubaa jëlee ku dul woon moom mënoo ko moo tax sama bakkan sama dund dama ko résumé tudde ko sëriñ Tuubaa man xoolal soxlawuma ajana lijjantiwuma safara la maam Cheikh waxoon gars yi laa wax de lijjantiwuma ajana lijjantiwuma gis nga bu ma deewoon ba suñu taane ma demal safara fa laay dugg moo ma neex yàlla dugal ma safara sant naa yàlla ndax xam naa kon dund naa ajana ba ma nekk ci suuf ndax dund naa Serigne Touba bëgg gi ma bëgg Serigne Touba rek damaa jaral bëggatuma ajana ragaluma safara lijjantiwuma ko ndax loolu jaamu yàlla rek ni man ni ma waree jaamoo yàlla noonu la wa ma xalaqtul jinni wal insa illa liya'buduni nit ak jinne dañ ko sàkk ngir mu jaamu ko kon la yàlla suñu borom sàkk kooku jaamu yàlla la man jaamu yàlla la sant naa suñu borom nag bi ma suñu borom defee ma sopp Serigne Touba ma bëgg ko lool te sama coppeelu Serigne Touba boobu nag dama ko ñambaas ci Serigne Saliou ndax man bir na ma ni addina ba mu daj Serigne Saliou mooy Serigne Touba te ba jamono di dem le temps donc lottu na pour mëñeeti ku mel ni Serigne Saliou c'est fini nit ku mel ni Serigne Saliou dootul am ci jamono kon loolu man dama ci sant suñu borom ci ndimbal bi mu ma dimbali nga xam ne fële yaakaar naa bu ma fa deewoon bu sotti doon ndokk nag bi ma yàlla suñu borom dimbalee ma dugg ci fii gis nga su ma deeyaatoon sax dem safara c'est bon ndax dund naa ajana ci suuf maa ngi koy dund fii nii lii mooy dund nii ajana la ci man ndax dund mënta weesu sa xol sopp lenn rek te foo génn rek ñëpp bëgg la ñëpp def la muy benn muy Serigne Touba l'amour de Serigne Touba l'amour que j'ai en Serigne Touba a annihilé tout autre amour en moi mënumaa bëgg dara ku ma bëgg dang Serigne Touba tax ku ma bañ itam mënumaa bañ kenn sax bu ma la bañee dama lay yërëm ndax dama xam ne yow mii ndimbal nekkul ci yow man Serigne Saliou daf ma mos a taxaw ne Mamadou ma ne ko Mbàkke mu ne ma ku la bëgg texe na waaye ku la bañ na nga ko yërëm xam ni yàqu na bon suñ taa moo ko bind ci jawwatu xaabat xulaati maa ustu bi laa kasaadi képp koo xam ne suñu borom dogal na sa xol bii man neexu la yow man neexuma la ci sa xol nee na yow toskare ñel na moo tax nañu gën a góorgóorluwaat Serigne Touba baax a baax ndax murit yi dafa mel ni ci ni ma leen di gise rek ñu ci gën a bëri danoo sàggane Serigne Touba bu nu xamoon Serigne Touba lépp lu nu am suñu àddina rek daan ko miiraan ko Serigne Touba man de bëgguma dara ci àddina 99 affecté nañ ma lycée bu ñuy wax Sédhiou pour ma nekk fa un professeur de philosophie jusqu'à présent engagé wuñu ma ci état parce que bëgguma génn ci jumaa ji fii Serigne Sall mu fi bàyyi ndax ma fay ay millions bëgguma ko affecté nañ ma en tant que professeur pour ma dem enseigner au lycée de Sédhiou ba ma demee ba war a dem ñu ma ne leen fan la ñu ne ma Sédhiou ma ne leen lépp li ma Serigne Touba dénk muy jumaa Serigne Saliou bu ma nekk fii nii ci Grand Médine ma ne ko jox leen ma ay milliards bëgguma dew ba je démissionne. kon prof philo nga. je suis professeur de philo mais je sers dans le privé. ndax man bëgguma sori jumaa Serigne Touba bi. kon fii bu may am li may foraatoo bu ñu laajte liggéey Serigne Touba ma mën a joxe addiya rek doy na ma. jërëjëf. ma mën a dundal sama njaboot rek doy na ma soxlaatuma leneen j'ai pas besoin de millions ba tax yoroon naa ko man fa ma nekkoon on me payait 36 millions par mois muy sama dépense ak sama lépp kon bu doon alalu àdduna bu ko fa bàyyi je n'en ai pas besoin loolu la ma soxla mooy Serigne Touba képp la jëntuma leneen lépp lu mu wut ci àdduna rek Serigne Touba la